mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. waaw moo nekk nii sama rajo. te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV sëriñ bi ban télévision mooy sa télé. ah xanaa Thiénaba TV jeex na man boo ma bëgg Alpha fii ne boo ne Thiénaba TV rek ma génn àdduna sépp a ngi may déglu Alpha bismillah Thiénaba TV boo naa Thiénaba TV rek ma génn. nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekki kaar ak turu yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbokk téléspectateur yu Thiénaba TV nuyoo bi ñu jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi waaye kilifa diine yi nga xam ni tamit ñu ngi ci àdduna bi yëpp ñu nuyu leen ziare leen macha allah jox leen seen wàccuwaay dinañ wàccaat fii ci Thiénaba nag jël nuyoo njaboot gi jiital ci imaamu ratib bi Serigne Cheikh Amadou mu wàcceel ñu ko ci Serigne Alsane Ñaana Seck chef de village bu Thiénaba Serigne Ñaana Seck wàcceel ñu ko ci monsieur le maire premier magistrat de la commune bu ko defee rek nuyoo bi nag dafay daj commune bi yëpp waaye ngir mu gën a yaatu ñu jaar ci sous-préfet Babacar Wade muy tegal ñu ko ci loxol son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko defee rek nuyu nañu waa réew mi yëpp ziar leen waaye nañ beral nuyoo nag internet yi ak téléspectateur yu Thiénaba TV yi nga xam ne saa su nekk rek dañuy am mbégte ci jàkkaarloog ñun fii ci Thiénaba TV tey nag digoon nañ leen ko démb ni leen woon tey dinañ leen andil meneen mag moo xam ni tamit jàmbaar yi diine ji la woon ñu war a waxtaane Baye Mor Fati Mbuub Baye Mor Fati macha allah mu Thiénaba waaye Baye Mor Fati mu diine ji Baye Mor Fati mu Cheikhu Thiénaba tey ñu toog ak xalifaam Baye Ibrahima Mbuub mi nga xam ni tey moo uf njaboot gi waaye diggante bi macha allah mu taxaw ci taxawaay yu am solo toog ak gunge ko rakkam muy Serigne Omar Mbuub nga xam ni ñoom ñëpp mag ñi gërëm nañ ko ci ay taxawaay yoo xam ne tamit am na ko ci wetu mag ñi noonu nag ñoom ñi toog la ñu présenté noonu waaye njaboot gi yëpp noonu la ñu mel ci diine ji kon ñu ngi leen di jaajëful baax di leen ziyaara moom la ñu war a waxtaanal bu ko defee dañ koy jox kàddu gi Baye Ibrahima mu nuyoo bu nuyoo nag kàddu gi ñëwaat ci ñun bu ko defee ñu seq nag waxtaan bi Baye Ibrahima ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum ñu ngi lay fay bu baax. ñi ngi sant yàlla bu baax. mi nga xam ni lépp lu sotti. sunu boroom la. dëgg la. ñuy sant yàlla bu baax. di yëkkati sunu nuyoo. ci ndigalul sunu kilifa. ñu waa Mbuubeen muy Baye Talla Thiané. yal na yàlla yàggal ko fi lool ci sunu kanam te wéral ko. amiin yaa rabbi amiin. ñu cay teg nag. ki nga xam ne mooy kilifaam. di kilifa tarixa bi yëpp. tey ndax moo fi toog toogaayu ma Umari Ndaak Seck. muy Baye Assane Seck. ñu ngi koy nuyu. di fedd di sunu taalibe ci moom. di sant yàlla bu baax. di nuyu imaam. bi nga xam ni. mooy siin Cheikh Amadou. ak mboolem ñu bokkal jumaa ji. di nuyu Serigne Ñaana Seck mi nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi. ak mboolem chef de quartier yi. waaye nag ñuy beral sunu chef de quartier. muy sunu baay Amadou Mbuub. nuyoo bi nag. ñu ngi koy jeexale foofu ndax. waxtu wi nga xam ni. moonu xoj. macha te allah liñ ci programme yi dafa bari. dafa yaatu macha allah. kon ñu sant yàlla bu baax. sant yàlla. sëñ Ndiame. waaw. question yi nga xam ni. moom nga war a questionné. maa ngi koy déglu. incha allah dinañ ci jéem lu ñu mën ci tool. macha allah mu nekk lu am solo ñu ngi lay fay nuyoo ci turu mbokk yi lay seetaan yëpp macha allah di ñaan yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla may ñu ci ndam yu yaatu. may fàttali téléspectateur bi ak mbokk mi seetaan ni daaw ci waajtaayu gàmmu gi mag ñi nga xam ne jëloon nañ leen doon leen ci waxtaane bokkoon na ci maam Góora Aminata ak maam Jimbi ñu invité woon ci oustaz Maam Mor Mbeng mu defoon ci waxtaan woo xam ne waxtaan wu yaatu la ngir gën a nag duggaat ci biir famille bi
moo tax ñu jël tey Baye Mor Fati beneen yoon mën nañoo duggaat ba léegi Mboubeen jël ku ci mel ni Baye Mbaye Mboub ku ci mel ni Baye Abdou Samb ñoom ñëpp ñu topp leen benn par benn ndax tool bi yaatu na te ku nekk am na taxawaay yoo xam ne amoon nga ko démb ak barki démb loolu nag moo waral tey jii ñu jël Baye Mor Fati toog ak njabootam war cee waxtaan Baye Amadou Baye Ibrahima maa ngi lay nuyu baax di lay ziar xam naa Baye Amadou moo nekk sama xel pour nuyu ko chef de village sama xarit la ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah chef de quartier Baye Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la dalal di dalal Baye Omar Baye Mor Fati Mboub la ñuy waxtaane tey ma fàttali ni yow yaay ab xalifaam kon ki ñuy waxtaane doomam nga waaw yow yaay xalifaam tey yaa mag ci njaboot gi yàlla na nga fi yàgg te wér ci barke yonent bi Baye Mor Fati moomu kan mooy ay waajuram ak fan la cosaanoo waaw loolu mooy laaj bu njëkk bi waaleykum salaam wa rahmatullah waa si njàmme Baye Mor Fati Mboub ay waajuram ñiw cosaanoo ndoj sëy ca njàmbur ndoj sëy ca njàmbur ci góor gu nuy wax ma taalibe Mbuub waaye nag Baye Mor Fati mi nga ma laaj maam Cheikhu Mbuub mooy waajuram maam Cheikhu Mbuub maam ma jimbi Aminata ma tëdd ci Samba Sadio mooy waajuram maam ma jimbi Aminata ma tëdd ci Samba Sadio nag amoon moo ko rakkam ñoo fa bokkoon nekk ca jiyaar ja ñu koy wax maam góor a ami Mbuub maam Baye Mor Fati Mbuub waajuram bu góor mooy Cheikhu Mbuub maam Cheikhu Mbuub Cheikhu Mbuub waajuram bu jigéen mooy Fatou Binte Gueye Fatou Binte Gueye moomu mooy waajuram bu jigéen Fatou Binte Gueye Uma Ndaare ko jur Uma Ndaare Batoor Mbaye ko jur Batoor Mbay Yimu Ñang ko jur Yimu Ñang Amina Mbaye ko jur Amina Mbay xëri cuuna ko jur macha allah ndax lu waay gàtt xam ko war ngaa xam sa juróom-ñaari maam bari nañ ñoo xam ne nag classe alphasaar gi dara lañ ci xamul macha allah waaw ñuy dellu si nag waaw ci laaj bi nga ma laaj waaw muy ay waajuram waaye nag ñi mu bokkal waaw ndax sama maam Cheikhu Mbuub amoon na ñetti soxna waaw soxnaam si ci mag mooy Faati Binte Gueye mi waajuru Baye Mor Fati waaye nag Baye Mor Fati benn rakk la amoon benn mag la amoon ñu koy wax Mboodu Mbuub dafa teel a gaañu moom bàyyi na njaboot bàyyiwul njaboot Mboodu Mbuub moom dafa teel a gaañu mooy magi Baye Mor Fati Mbuub kon Baye Mor Fati Mbuub moom benn bu góor la waaye nag amoon na ay mag yu jigéen mag yu jigéen ñi ngi koy wax jëmb Mbuub moom lañ tuddee jëmb ñaasa mu maam Amari Ndaak waaye jëmb moomu amoon na soxna Géy amoon na mbeen Mbuub ñaareelu soxnaam mooy Baye maam Ramatulaay Mbuub Ramatulaay Mbuub moomu amoon na ñetti doom yu góor ñu koy wax ma jimbi Ramatu waaw ca Caajaay Abdou Ramatu mi nga xam nekkoon na fi xalifa waaw ca Caajaay waaw ak Baye Njaasi Mbuub ñett ñooñu la amoon macha allah waaye nag ñetteelam mooy Ndey Fatma Fall Samb Njàmbur la jóge woon waaw kooku mooy waajuru sunu bàjjeen Mareema Mbuub waaye moom itam xanaa moom lañ tuddee Mareema mi waaw kay Baye Ibrahima waaw ndeysaan waaye amoon na doom ju ñuy wax Sooda Géy Sooda Géy boobu ma nga ca kaw wax génn àddina waaw waaye nag am na doom joo xam ne mi ngi fi sama kër ne yaay njóogu ñu koy wax Bintu Géy kooku mooy ñetteelu soxnaam mooy ñooñu nga ma limal ñooy soxnay maam Cheikhu Mbuub mi nga xam ni mooy waajuru Baye Mor Fati waaw waaw bu fekkee ni laaj bi des na waaw nga continuer waaw macha allah xanaa laaj bi li ci des mooy waxtaan nga ak ñun delloo nga ñu ci ginnaaw wax ñu ba ca maam ma jimbi mi nga xam ne mooy maam ma
àndoon ak maam Ahmadou Ndak Seck dinañ ci ñëwaat xam naa ci biir waxtaan wi maam Cheikhou tamit mi nga xam ne mooy waajuru Baye Mor Fati mais Baye Mor Fati fan la ganee àdduna fii ci Thiénaba wala ca Ndoj Sey Baye Mor Fati mi ngi ganee àddina fii ci Thiénaba fii ci Thiénaba waaw bi mu ganee àddina li jëkk ci doomi jullit mooy jàng alxuraan mi ngi jàng alxuraan ci maam Mor Ñang muy waajuru Baye ma seer Ñang Baye ma seer maam Mor Ñang moomu ko jàngal alxuraan sama baay tudde na ko doom doom ji mu ko tuddee dafa teel a génn àddina sama yaay moom moo topp ci maam Cheikhou maam Cheikhou itam dafa génn àddina Moodu Mati sokkee topp waaye nag sama baay ci boppam ak daara waaw di nga ci ñëw macha allah waaw xam naa foofu sax la ñuy taxaw waaw mooy Baye Mor Fati ak daara wax nañ ko léegi xool nañ cosaanam mooy fi mu bokk ay waajuram wax nga ñu ko mu nekk lu am solo wax nga ñu tamit fi mu ganee àdduna muy fii ci Thiénaba la ganee àdduna waaye bi mu demee ba war a jàng alxuraanul karim daaray Maam Mor Ñang bu di waajuru Baye ma seer Ñang daara jooju ñu bari dégg nañ ko tamit foofa la jàngee alxuraan mais ci wàllu xam-xam bu gën a yaatu foofu nga may ñëwal rek ci Baye Mor Fati ak wàllu alxuraan wala Baye Mor Fati ak xam-xam jërëjëf si njàmme dugal nga ma fu ma sawar waaw waaw ndax sama papa waaw yàlla da koo defoon bëggul woon lu dul alxuraan ndeysaan maa ngi fàttaliku moom bi nga xamee ni mi ngi may indi daara di ma teg ci loxol Baye Serigne Sarr muy maami ñii nga xam ne tey ñoo yor waaw kii bi maami directeur Alpha Ibrahima Sarr waaw moom moo teg alluwa sama loxo ni ma neel baa siin mimara maam Serigne Sarr waaw macha allah waaye nag booba caareen nekkul fii booba caareen ma nga fële ci pénc ma booba ñun ñoo bàyyi taalige yi ñoo dëkkoon yéen seen kër ma nga woon ca guy gu mag gi moo doon buntu kër fanaaw Thiénaba bu njëkk booba lot seeguñu penc yaatalaguñu penc bi waaw boobu yaataluñ ko waaw waaye mën naa cee dikk mais du ko jar waaw macha allah booba caareen ma nga foofa caareen ba mu fay nekk fii nga xam ne fi la nekk tey ngox na la tuddoon waaye tooli caareen la woon fii ñu nekk tey ñun bay nañ fi ceeb macha allah waaw boo ko laajee Sëñ Buubu dina la ko wax waaw dëgg la ak Amadou Mbuub moo booba ndox booba fii yëpp ndox la woon booba fii yëpp ndox la woon waaw ñun ndi tax lañ ci fekkee ndi tax lañ fekkee mu mel noonu waaw al moom fekkee fu dara moom ci loolu Baye Mor Fati waaw yàlla dafa def képp ku ubbi daara fii ci Thiénaba waaw doomam dem na fa ki nga xam ne mooy papa yi Modou Congaan mii waaw damay fàtti tur yi moom ci boppam waaw moo jëkk jàngal sama mag muy ma jimbi Baye ma jimbi waaw ma jimbi ba mu fa jógee la dem jàng kër Baye Maseer Ñang ba mu fa jógee fu mottali àlluwaam kër Baye Taala Gueye mu fekk fa moom Souleymane Gueye ak Ibou Ndiaye booba maa ngi caareen ñoom ñu nekk ngéyeen macha allah sunu taali jàngo yi di niitante ndeysaan mu nekk lu am solo waaye nag njàmme waaw sama baay jàngalul góor rek bàyyi jigéen waaw sama mag bu jigéen muy aji ndey mbu bi nekk Dakar moom itam bi daara bi école bi jëkk a ubbi ci Thiénaba muy bu Taala Faal mu yaaxa di ngañ ca la ko dugal fa la jàngi alxuraan moom ndax booba école arabe sax bariwul waaye Taala Faal amoon na xereñ goo xam ne bu leen jàngalee ba pare da leen di jàngalaale fiq waaw ndax daawul jàngale alxuraan rek bàyyi noonu macha allah bu nu génnee nag santé moo tax ma ne école arabe waaw ndax école arabe mooy am santé waaw daara du am santé animation yi waaw léegi nag moom ci boppam bi mu nekkee foofu pour ma wax ni la rek waaw
Sëñ Taala mënoon naa jàngale. waaw. man li mu daan jàngal sama mag sax dama ko mokkal. al muslimatun mooy téere bi ñu jëkk a jàng. waaw. mu ni al muslimatun jullit bu jigéen. laa tarfon du yëkkati. sawtaha baatam ba. aaliyatin aji kawe la. fil bayti cim néeg. aw fi tarixa ci yoon. aw fil majtamaati wala cim ndaje. dama daan mokkal sama bind mokkal bindam. mokkal bindam mu nekk lu am solo. waaw lu am solo. Baye Ibrahima waaye daara yi wër Thiénaba. waaw. daara june. sama baay yóbbu na fa doomam. waaw. muy daara yi ndax booba ki nga xam ne moo fi jëkk a ubbi école wax naa ko mooy Talla Fall. waaye nag. Moodu May Jóob ak ku ñuy wax Baye Ndoom. yoroon nañu. ñooñu ñëpp waaw. ubbi woon nañu daara. Oustaz Alioune Guèye. bi ñu ubbee daara. sama rak ju ñuy wax Abdou Khadir. fa la jànge ba am diplôme. bu ñuy wax certificat. comme moom yàlla def na. ba mu feree la ma ko sama baay jox. muy xale bu tuuti. ba mu amee 7 ans la ma ko jox. ba bi muy am ñaar fukki at ak nangam jógul samay loxo. ndax ñoom mag ñoom bu ñu xësee ba joxe rek jeexal nañ ci. ba mu amee certificat dikk jox won ko sama papa itam. da ko ni demal jox ko sa mag. mos ta liggéeyal nag. sama papa ci liggéey bi nga miin ci kër gi. waaw waaye nag Baye Ibrahima foofu laay ñëw ci liggéey boobu laay ñëw. waaw góor ngir ñu mën a. xam naa ràmbal lañ koy wax xaw ma. waaw loolu dawal ko fas yi ñoo ko xam. macha allah Baye Mor Fati. ñëpp xam nañ ni ku bëggoon alxuraan la. waaye loolu nga leeral. ci njabootam ni mu leen tase ci daaray cosaan yi nekkoon biir Thiénaba. nga xam ni daaray jàng la ak tarbiya. nga xam ni noonu la leen xiirtaloon. ci mag yi mu nekk loo xam ne lu am solo am na ci déjà ñun loo xam ni mën nañ ko cee nettali. macha allah mu nekk lu am solo. fi may dugg nag mooy beneen bunt boo xam ne bunt bu yaatu la. xam naa sama génération. dina am luñ ci xam. waaye ca fin ba la. mooy Baye Mor Fati. ku ko xam kër ga. xam ni kër ga entreprise la woon. waaw entreprise la woon maa ngi dem nag ci côté liggéey. ci côté liggéey. très bien Baye Mor Fati da daan formé. tey bu doon jamonoy tey ji dama naan. entreprise formation professionnelle. la doon def. ñun biñ nekkee ndaw. dañ daan suñu heure yi nga xam ne jànge wuñ ko woon. wala heure vacances. dañ daan daw ca kër ga. buñ demee ci kër ga di nas ay per. wala ñuy am leneen lu ñuy defloo fàtte naa sax diñ ko doon liggéeyee. ay jaaro yeeg. yu demee noonu te génération bi yëpp. ku fay wàcc nag. di nga wàcc am loo yóbbaale. mu mel ni formation professionnelle. ak xiirtal nit ki ci liggéey. ak liggéey te sellal. Baye Mor Fati da cee amoon ak may. foofu laa bëgg nga ñëwal ma ci Baye Ibrahima. jërëjëf si njàmme. waaw. ndax man yàlla dafa def. sama waajur. waaw. bi mu génn bi nga xamee ni génn naa daara. waaw 1963. ndax 1957 laa dem daara. 1963 bi ma génnee. ci ay loxoom laa ne. mosuma cee jóg ba ni mu génne àddina. ndeysaan gudd gi mu mujj ci àddina. man la ko mujjeel. kon nag bari na lu ma ci xam. doonte xaw ma lépp. Baye Mor Fati. li nga xam ne moom la jëkk a liggéey. mooy béykat la woon. béykat bu ràññiku woon ci mbéy. ndax booba ci mbéy dañuy jiinale ni dëkk sàngam ak dëkk sàngam diwa fa man. waaw. moom ci suñu gox bii. Baye Mor Fati ak Baye Talla Diagne Baye Yoro Diagne. waaw ñoo fi mënoon ci bay. ñoom lañ doon jiinale. ndeysaan. waaye bi nga xamee ni yàlla def na. mu dugg ci métier. waaw métier mu jëkk a dugg. mooy defar dàll. waaw defar dàll nag. daana ko def ba xereñ ci ba nga xam ni. mag ñi sax dañ cee jaaxle woon ndax ci daan def ba ciy def tànku pitax ci dàll yi. waaye bi mu jógee ci loolu. ba nga xam ni yàlla xiir na ko ci. muy jaay laj ko lañ. laj ko lañ jooju maam Mor Talla dem na ba ni. waaw Mor Fati daal li may jox ci laj ko lañ. ku ko sotti woon ci paan dinaa ci mën a sangu. seetal loolu. yàlla def na nag moom da daan norwaani. waaw bi muy norwaani. di dem ci boor Kayar. waaw Kayar. ba dem ci dëkk bu ñuy wax Daaru Njar. Daaru Njar. Daaru Njar googu. fa la gis sama waajur wu jigéen. ñu koy wax sama yaay Astu Gey. Astu Gey. waajuram.
di Saliou Gueye waaye nag comme moom Baye Birane Seck la àndaloon di jaay waaw laj ko lañ waaw bañ demee fekk nan fa ku dëkk Thiénaba muy sama bàjjen Nogay Seck di magi Baye Birane Seck sama maam Saliou moo ko doon denc kooka xam nga kooka am na dal waaw bin dalee nag ba yàlla def sama waajur gis fa sama yaay comme daaru njar Tijaan la ak njar murit waaw njar murit fala sama maam nekkoon bi mu gisee sama papa ak maandu teem ak sellam sama papa musta toog ci lalub jigéen ndeysaan mu daa ñu sama bàjjen Nogay Seck ni ko kii de sama mbokk la te dafa bëggoon sa doom ji ña ca des naa waaw Tijaan bi mun leen man xawma Tijaan xawma murit man ku baax laa xam te kii ma gis ku baax la ndeysaan loolu moo waral loolu ba mëjji bi sama mag mi ngi ganee àddina daaru njar bàyyi maam Momar Talla Baye Jibi Seck lañ yebal moo ko tudd waaye Baye Mor Fati bi mu jógee ci laj ko lañ jaaro bi mu jëkk a liggéey jaaro bi mu ba jëkk a liggéey xam naa sax ñoom Omar duñ ko xam jaaro sondeel la da ngay tooyal suuf ba mu tooy da ngay jàll suuf tooyal ko ba mu tooy nga fab ay biteel samp ko ci ba mu am dessin nga fab sondeel bu weex jiital fab sondeel bu xonq tekki fab sondeel bu bula tekki bu ko génn comme samp na bant ci digg bi boo xam ne findi feer la bu ko génnee da koy xeet bu ko xeetee jaaro boobu la jëkk a liggéey mu teg ca jaaro bi nga xam ni ay wëñ la koy defare wëñ yooyu nag li cay jiitu mooy ay sagar la ñuy jël jiital ko ci mooy jaar tukulóor yi ngay gis waaw bu defee sagar ba pare nag daal di fab fiil teg ci fab fiil bobinaas teg ci kon Baye dafa mel ni wàllu jaaroom bi du lu mu jàng mais lu ko yàlla baaxee la moom ci boppam moo ko créé waaw amul lu mu daan jaay lu dul ci loxoom la ko daan liggéey ba bi fi libana yi ñëwee mooy liggéey jaaro ci Sénégal mën naa laa wax ci gàttal waaw bi muy def jaaro yi région yëpp cette région fi nekkoon waaye moo fi daan dem di former ay nit maanaam jox leen marchandise bu dellu soité ñu fay mu joxaat leen ba mu formo ci ñu bari ci réew mi bu ma saa déparé fii mu ngi jaar Mbuur kër sama maam Abdou Guèye Abdou Aïcha sama yaay Mbène Fall waaye ma ngay fanaan te waajuram maam Siré Mbuub papay colonie Mbuub bu fa déparé ma ngay fanaani caajaay jox leen marchandise moom fanaan ca rakkam bàyyi ma jimbi bu fa déparé ma ngay dem Fatick ca Lébu Ndooy bu placé marchandise am fanaani Kaolack ca ab jarbaatam Mbay Caam bu fa déparé ñëw njaareem kër ma Abdou Guèye dan fu mas a jaar nag njàmme néegu boppam lañ ko jox macha allah ndax moom yàlla dafa defoon mu tabe kër gu mu dem danaa borom kër gi téye sa loxo ba keroog may dem macha allah waaw maam Abdou bi mu ñëwee njaareem ñu jox ko fa néeg dalal ko bu fa déparé mi ngi wàcc Bambey ci Matigé yi bu fa déparé mi ngi wàcc Xombal ci kër ma Massar Cuun soog a ñibbi si Thiénaba macha allah bu la neexee itam mu jël yoonu ndar bi am na fa circuit foofu sax la gën a yàgg ndax man foofu la ma joxoon ba ma am fa lu mat ñeent fukki at Louga ëpp na ko sax waaye bi mu bu demee jëndi bagage ba ñëw day départ rek bu dem Tiwaawoon bu fa demee wàcc Ngaay Maam Jaara bu fa demee wàcc Kébémer bu fa demee wàcc Louga ñoom ñëpp nag moo leen formé wutal leen ay taabal di leen jox marchandise macha allah mu nekk lu am solo Baye Ibrahima kon volet bi ñu génne foofu mooy volet Baye Mor Fati Mboup ak entreprise wala centre de formation professionnelle bi mu amee woon xam naa tey
ñu jégal ma. waaw damay am tuuti lu ma ci regretter rek. waaw regret bi mooy. lu ma ci xaw a rëcc tuuti. waaw ndax tey bu doon jamonoy léegi. dañ koy defaraat. waaw ba mu nekk entreprise bu fi dund ba léegi. waaw sa entreprise familiale. waaw ndax tey koo xam ne yàlla may na la ci wàllu xam-xam. nga inspiré wu. di créer ay wàllu takkaay. di ci créer loo xam ne nii dem ba di ko commercialiser. dégg nga circuit bi ñu bàyyi Ibrahima wax. da ngay déparé jaar benn circuit boo xam ni. circuit boo xam naa ni moom lu mu néew néew. mën naa semaine la. ndax ay fan yu bari la. te noonu mu ko amee ci côté bi la ko amee ci côté Saint-Louis wax nga ko léegi wala ci beneen côté. mu nekkoon Baye Mor Fati Mboup waaye xale yu bari muy ñun. suñu génération bi. ñu ci bari mu xiirtal leen ci liggéey. ndax wax naa ko ca commencement ba. dañ fa daan dem di fa for suñu wërsëg ci kër ga. waaye ma fàttaliku tamit. sàng ñu ngi wax bëggu alxuraanam. boo daan liggéey tamit. sonwu alxuraan baa ngi ci biir kër gi. di riir fàttewuma ko rajo ba. waaw fu bu jeexee rek. mu changé. loolu ñu ngi koy fàttaliku yàlla na yàlla dugal ko àjjana. te mu dëkk fa waaye ci biir kàddu yi Baye Ibrahima. dégg nga ci ni góor gu sell la woon. malgré que ku commercial la woon waaye ku sell la woon. waaye ku maandu la woon. waaw maandu te googu. benn dégg-dégg rek bu ma ci am. fas wa nga may ñëwal. waaw kii. maandu te nga may ma tuuti rek. waaw. ndax dafa am loo xam ni. bu duggul ci émission bi. waaw dinaa am jam-jam. waaw bisimilah. mooy bi mu wër circuit bi. waaw dëkk bi mu kër gi mu gën a wàcc. waaw mooy kër Abdourahmane Kend. ca Louga. ndax kër goo xam ni yow am nga fa lu mat ñeent fukki at. ñu jox la fa néeg. booy tudd te tuddoo ko. day xaw a yéeme. waaye bu fa déparé. Ndar lay dem kër Arouna Samb. bu fa déparé Gét Ndar moom Soukeyna Diallo. booba itam sama baay ma Demba Ñang moo fa nekk ci marché ba. papa yi ma dikke Ñang bi nga xam mi ministre. waaw nga ma jàll. macha allah. waaye nag papa yi ma dikke Ñang boobu. waaw booy wax sellal. waaw di nga ci dinaa ko ci dugalaale. di nga ko tuddaale. waaw mu nekk góor gu kon waajuru sëñ ma dikke Ñang ministre. bi fi nekkoon ci jamono homme politique. macha allah nit ku baax la woon comme ni ko Baye waxee. sellug Baye Mor Fati ak maandu teg Baye Mor Fati. allahu akbar benn misaal rek exemple la ba nga jëlal ma ko ci. dégg naa ko nag ñu koy nettali. waaye tungu ni du teew ñuy nataal. fas wa histoire fas wa. waaw bala mooy ñëw ci fas yi. waaw. Baye li ñu war a waxtaanee bari na de bu ñu arrière rek. du ñu àggal maanaam dama lay waxal ni la. waaw maanaam marchandise di ko jaay. waaw te doo nëbbu la ca yàqu. waaw ci moom rek laa ko mas a gis. waaw macha allah boole marché boo mas a dégg. waaw di nga dégg ñu ni gaaw leen dina damm dina furi. waaw parce que mos a nëbbu sikku si njaayam. loolu la ko daan jaayee. noonu la ko daan jaayee te nag ki lay gën a jarle. gaaw leen. dina damm dina furi. wax nga dëgg de. mos a nëbbu sikku njaayam. maanaam daal. li nekk ci njaay moom dina la ko wax. waaw loolu de moom sell na moom macha allah. xaalisu bi nga xam ni yaa ngi koy dégg. waaw muy xaalisu ndar ba. waaw moo tax man la Baye ma Demba Ñang dina dugg si. ba pare ñu sug a ñëw ci fas wi. fas yi waaw. Baye ma Demba Ñang booba moo nekkoon góor ñi nga xam ne ñoo yoroon marché ndar Gét Ndar. Baye bi nga xamee ni sama baay voyagé na fa. dañu cëpp ci marché bi di dugg si. jaay ba àggal bi mu jaayee ba àggal. 15 000 francs réer ci jamono jooja. jamono jooja xam nga ni 15 000 francs ñi ko 5 000 rek ñi ko am. bëriwul waaw xaalis la woon. léegi nag bi mu ko réerlee mu dikk ca magi marché ba Baye ma Demba Ñang ca la bokkoon mu ni ko man kat dama fee réerlee 3 junni ma bëgg leen ko wax ndax man damay ñibbi ca na balaa dëkk. fu ngeen ko fi foree rek. bu ma dellusee. dinaa ko mën a jël. daal di ñibbisi bi mu ñibbisee yàlla def mu prévoir yoonu ndar encore bi mu demee bay dugg ci buntu marché bi gis fa benn mouchoir bu fase mu jël mouchoir ficci ko gis te 15 000 francs. moom Baye Mor Fati. waaw te ñibbisi woon na ba delluwaat. ba delluwaat mu gis fa 15 000 francs 15 000 francs yi nga xam ne moom la réerle woon moom weccet la. 15 000 francs yii mu for. moo ay billet la. mu daal di waaxuwaat mu jaay ba àggal dem ca marché ba ni leen nag yow góor gi man maa fi réerle woon 15 000 francs yàlla def na tey nag for naa fi 15 000 francs ci buntu marché bi
léegi nag damaa bëgg bàyyi ko yéen ba ku ngeen déggee borom ngeen ñu ne ko yow kay yow yàllaa la indi sa 15 000 francs yàllaa la delloo seen 15 000 mu ne déet sama 15 000 francs xam naa ko du 15 000 francs yi fan koy waxee am góor goo xam ni mi ngi kunkuni ci biir marché bi ba dikk ci magu marché bi nga xam ni yor nañu xaalis ni leen sama waa kër ku ngeen fi dégg muy weccu këyitu mag rek wax leen ma ko ndax sama 15 000 francs dafa réer ñu ne ko 15 000 francs ya nu mu mel muy wax melaw yi di wax melaw yi ba lépp àgg ñu ne ko lool melaw yi lool rek la mun leen loolu di laa ci xam ñu ne ko lool rek la mu ne xanaa pusa ba ma ca def ñu ne ko yaa ko moom pusa baa feeñal 15 000 francs waaye yàlla def si njàmme waaw gis nga képp ko damay dawal képp koo xam ni muñ nga ngir yàlla yàlla dina la wutal lu ko ëpp macha allah sama baay ba mu ñibbisee ñuy waajal màggal société Abou Sali ñoo jëkk jaay fii ay jaaro société bi Daouda moo fa nekkoon ak Moustapha mu mag ak mu ndaw sama baay jënd marchandise su màggal ba pare Daouda ni ko góor gi man dama am fi stock bu marchandise moo xam ni dafa bari lool te jaaxal ma mu bëggoon la koo jox sama baay dem ñu génn magasin bi mu ëpp boppam mu ne ko man na maa d'accord ci yenn de mu ko yóbboo màggal ga lu jar ma indil la jërul ma indil la mun ko d'accord gis nga marchandise moomu si njàmmi ban ko yóbboo màggal 2 jours la ñu jaay sama baay daal di ni toog leen xaar ma ci Touba daal di takk xaalis boobu ba mu mat mu dem yóbbu ko naar bi soo ko dellu si fekk na fa marchandise mi daa mel ni xaajul ca la defee lu mu bëgg a def ci kër gi macha allah macha allah fanweeri minute def nañ ko dese fukki minute waaw dese fukki minute moo tax may ràmbal nii waaw booy wax doo comprendre doo xam temps bi fu mu toll loolu tax may ràmbal te am ay points yu ñu dese yoo xam dañ cee war a wax xam naa laajoon naa ko sàng dinaa ko indiwaat mooy waneeg mandu teem ak waneeg sellam ci nga nekkoon mandu te ga ca fas wa nga may indil xisa bi rek ci lu gaaw ma dugg duggaat ci leneen waaw si njàmme waaw sunu waajur yàlla dafa def mësta toog ci lalub jigéen budul borom budul soxnaam waaw loolu wax na ma ko waaye nag li koy firndeel aw fas nee na fàtt fii ci digg pencum Thiénaba daanu feebar daanu murle waaw nga xam ni moom xale yi murle mooy feebar ba tëdd daal waaw ba tëdd biir bi day metti biir bi di metti muy wiñaaru waaw te buñ ko wëree ñëpp xam nañ ni fii jigéen joo xam ni mësta mooy waaw ak góor gu mësta mooy rek ñoo ko mën a jéggi mu jóg ku ko ci jégg rek mu jóg fas yu jóg sama bàyyi ni tëll egsi ñu ne ko kii fas wi daanu murle mun leen pour ku ko jéggi rek ñu ne waaw mu daal di wokk tànk tubayam ne lay ni cëpp ca boor ba ca des fas fa daal di jóg daal di yëlbu taxaw loolu moo ko def fii ci penc loolu macha allah loolu doy na ci misaal ci maanute macha allah gis ngeen mag ñi niñ daan jëfe mu nekk loo xam ne lu am solo la Baye Ibrahima tontu li leer na ayamul bidi waaw léegi beneen waaw ayamul bidi damay ràmbar waaw ayamul bidi boobu laa bëgg nga ñëw leeral ma ci foofu laa jëmoon ayamul bidi waaw góor gi dafa béy ci tool maam mu mar seek àllarba waaw bi mu toole ci bi béyee ba nga xam ni toll nañ ci wàcc bi mu wàccee moo bàyyi Seyer Jóob waa Njóobeen xam nañ ko am kaang la woon ñu sukk ci kanamam boobu sampaguñu kër mu ni maam Momar damaa bëggoon nga may ma ndigal ci may dappetoo koor at mi yëpp ma di ko woor sama baay wax ko moom Baay Omar Baay Mor Fati waaw moo ñaanoon loolu maam Momar Talla di woor pour woor at mi yëpp pour ay woor at mi yëpp te booba sampagul kër maam Momar Talla ni ko loolu de lu baax la waaye mën naa laa jox loo xam ni moo dappetoo kër ñoo yem waaw dappetoo koor moo yem waaw mooy ayaamul bii di weer wu ne ca digg ba nga woor ca ñetti fan moom la ko jox moo Baay Seyer Jóob moo tax góor gi bi nga xamee ne dem na ba tële bi ma ko ne papa yow kooru gàtt nga gi sax farata ji sax wàcc na la waaye gu gi mu ne ma gis nga Ibrahima
bu ma ko bàyyee damaa dem fële joxañ sëg yi ñu dem ba nga xam ni xam nga am na juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñaar 97 ans waaw ci la faatu 2002 waaw la génn àddina bi nga xamee ni dikk nañ bay tollu ndongo yéen ma xool ko yërëm ko ndax man sama papa fu mu mësaa nekk dama fay ne koo jege woon lool ay daal mosu koo laajte ci mbooloo de fu mu ko simee yor naa ko ndeysaan bi ma toppee ba ak suñu doom ma xool ko yërëm ko ak tàngaay wi ñu jóge ci jumaa ji man ko papa koor gi booba lay waaj koor gi te nga koo bàyyi mun na taxaw ni ma Ibrahima gis nga xar munu jënd ngir tabaski mu jubug tabaski moo gën a repp ci xar yi yaa ngi dégg li mu wax booba lay waaj mu ne xar muñu jënd ci tabaski jënd ngir tabaski waaw ñu yeew ko waaw moo gën a rep ci xar yi ci des leeral ma lu mu bëgg a wax foofu maanaam moom fi mu ne seetaan waaw fi mu toll waaw nga xam ni mi ngi waaj waaw di waaje wuyu boroomam waaw moo gën a jige waaw as Ibrahima mii nga xam ni ay fanweeri at ak ñaar fukki at lay sug a am dëgg la waaw macha allah mu nekk lu am solo kon beneen a ngi noonu tey nag fi may ñëwaat point bi may ñëwaat ba Ibrahima mooy Baye Serigne Mor Fati relation am maanaam damay wax Baye Mor Fati ak tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane allahu akbar bu ma nee Baye Mor Fati ak tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif dama naan Baye Mor Fati ak mag ña ak maam Ahmadou Ndaak wàcc wax dugal ma foofu njàmme laal nga fu ma sawar waaw ndax sama baay ndeysaan waaw maanaam dafa bëgg si naa Cheikh wallaay ba amul ci sago sama baay taalif bi nga xam ni daana ko wax si na Omar mii daana ko seede dem nañu ba ni taalif bi sama baay moo ko taalif te taalif bi sama baay da ko fee fekk bëgg si naa Cheikh rek moo tax mu daa ko woy ba ñëpp defe ni moo ko moom ban taalif la Cheikhu Tidiane Sérif la xutbu rabbaan macha allah léegi nag da ko daan woy lu bari da ko daan woy lu bari sama baay fekk na ñun ñu aaye daayira waaw ci kër Amadou Mbuub waaw ba nu àggsee ci Jawratul Kamal si leen maa la sol ba muy dikk ba muy agsi daa sukk ci mbalaanu mal si si ànd ak noonu ndeysaan sama baay siid naa Cheikh da ko bëgg ba tudde ko doom mooy Cheikh Alxuraan waaye nag yàlla feye na ko njaboot gu bëgg Sidna Cheikh waaw Sidna Omar mii ci la bokk ndeysaan boobu jërëjëf doomam jim bu jaam Sidna Cheikh la ko tudde waaye bi mu koy tudd dafa lal malaanu wasifa ci saal bi ñu wasifa pare soog ko tudd nit day fonk ndonoom waaw comme yow waxtu wi li ciy des dafa bëriwul waaw taxawaayam ci gàmmu nga wax wala waaw non relation mag yi xam nga wax nga Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waaw bëgg gum bëggoon tarixa bi tey ak mag ñi nga xam ne ñoom la dajaloon waaw yaakaar naa ni daje woon na ak sëñ Ibrahima Seck waaw Baye Mor Fati waaw Baye Alpha Mamadou waaw seeni relation tuuti rek xale yi laay dimbali tuuti rek ci loolu doog a ñëw nag ci nañ lañ doon waajale gàmmu waaye xam nga doy na ci mandarga waaw man mii toog ñu tuddee ma si Ibrahima jeex na waaw ku bëggoon si Ibrahima Seck la ndeysaan waaye rek si Ibrahima Seck ku bëggoon la ndax mën a sañse dëggu parce que nit ki am na ñett yoo xam ne njàmme bu nekkul ci moom waaw matagul kilifa dëgg la nit day nite nit day dal nit day dëggu dëgg la loolu lépp daje woon na ci Baye Mor Fati si Ibrahima Seck nag xam nga moom international waaw mu ngi noonu borom yaram waaw léegi nag Sëñ Mamadou bi mu toogee itam sama papa ànd na ma ak moom mu waxtaan fa ba noppi waaw bi ñu waxtaanee ba noppi Sëñ Mamadou ni ko Sëñ Mor daal li ma bëggoon mooy ngay toog fi sama wet bu ko defee lu fi ñëw ñu bokk ko waaye daal wax dëgg yàlla yow mënuma laa ñàkk waaw mënu ko jërëjëf Seck loolu moom lu rafet la lu baax la waaw waaye man nag damaa bëgg a bokk ci ñi fiy indi waaye bëgguma bokk ci ñi fiy jële ndeysaan loolu nag mandarga mi ma la ciy wax waaw gis nga kere bi nga xamee ni ñi ngi Sëñ Ibrahima Seck woote na yokkub jumaa ji waaw mooy ñaari sooroor yooyu ñu defoon waaw te def ci iskal yi waaw guddi googa maa ngi teew guddi googa bi Sëñ Ibrahima ne ciment laa soxla waaw ku dul bàyyi bàcc xule sama bàyyi la ëpp ciment bu mu joxe lu mu joxe
Baye Bàcc Xule mi ma tudd nag xaritam la woon. waaw xaritam Baye Assane Kanji xaritam la woon. ndeysaan. Baye Bàcc Xule. defoon nañ ci daaw émission ci moom. waaw moom Baye Bàcc Xule. kooku. moom itam. relation moom sama papa dafa yàgg. dafa rafetoon. ba wàll ma ko sama diggante ak Ibra Xule. Ibra Xule moomu. moo yoroon koppe ba moo ko mujj. waaw waaye boobu boo bëggee ceeb. weer wi da ngay bindu. waaw boo bindoo. bu ko defee bu ceeb dikkee. di nga mën a am ceeb. ci lu yomb. léegi nag Ibra Xule sama relation ak moom looloo ko doxaloon moom itam. macha allah ba may soog a dugg ci kër. ma dem bindu. weer wu ne. mu jox ma parce que weer bi booba kër gi ñu weer ak fukki fan. mooy ñaari saako ceeb. mooy saako bi 100 kilos la. léegi nag waaye nag booba ceeb seerul. waaw ndax man maa ngi daan fay ñaari saako yi 6000. saako bu ne 3000. booba kilo 30 francs la woon. loolu sama gars yi ñuy seetaan Baye Ibrahima ñu ngi naan ay loolu bu dellu si waatoon saako 6000 nga wax. waaw waaw saako 3000 la. ñaari saako yi mooy 6000. waaw man bi may tabax. te saako 100 kilos lool. bi ciment seeree laa tabax te bi may tabax bi ciment seeree laa tabax te 50000 yi ma joxe Amadou Mbow mu jëral ma ko 50000 yi ñetti tonnes yi indil na ma 5000 delloosi na ma 5000. macha allah mu nekk lu am solo Baye Ibrahima ñu ngi ci cat li. waaw te mënuñoo wax Baye Mor Fati Mboup wax njaboot gi te waxuñu nag ñoom nuñ doon waajale gàmmu. ci kër gi. waaw waaw ndax ku fonkoon bis boobu la. wallaahi mooy wallaahi bisu juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. waaw ci loolu nga ñuy ñëwal rek. waaw bu ko defee bu la neexee sax nga yóbbaale. waaw ndonoom. mooy waaw ginnaaw Baye Mor Fati. waaw kay njabootam taxawaay yi ñu am ci diine ji. jërëjëf bu ko defee rek buñ jógee yàlla foofu. gudd amiin yaa rabbi. li nga wax ci Baye Mor Fati ak gàmmu. waaw. gis nga Baye Mor Fati. gàmmu moom bu tabeem ci boppam. kenn wérantiwu ko waaye gàmmu moom de lu mu yor da koy joxe. dëgg la. demoon na ci ba nga xam ni. réew yi ma la wax yii nga xam ne ñoo ma amoon relation. ñoom ñëpp këram lañ daan dal. dëgg la. waaye bu ñu masaa ñëw sama baay. ay mbaral la daan togg. dëgg la. waaye nag wóor na Omar mi ñoo daan yenn bool yi. muy wër penc mi tegal fii ba mu jeex. ba mu jeex. ndana loolu. moo daan dënaleel boppam. waaw. ndana loolu nag réerul. ndeysaan. ndax ñi fi bàyyi ñi ngi koy jéem. waaw. li tax ma man laa jox mandarga. waaw. bi ma koy jéem. samay rakk jàppale nañ ma ci. Sidna Omar mii jox na ma ñaari nagi gàmm. nag yu ci bujj. bi ma demee jënd ko ba pare. waaw. xaalis ba des 25000. ba ma dikkee ni ko nag bi de xaalis bi des na 25000 mu dema ni yow yaa moom sa xaalis. yaa moom sa xaalis de. beneen bi itam. waaw. comme da nga ni Baye Mor Fati. ak gàmmu. waaw. ma ràmbal rek ci Baye Mor Fati ak njaboot. ak njaboot waaw. ndax Baye Mor Fati. dafa yàlla da ko mayoon wërsëg. moo jëkk a tabax fii ci Thiénaba. waaw ku dul maam Momar Talla. waaw. moo tabax bu mag. ñetti néeg ak ñaari pantere. 1957. 57. ginnaawam la bàyyi aussi nu xujja. soog a am 1958. koo xam nga ni yàgg naa tabax. waaye nag bi nga xamee ni yàlla ubbil na ko wërsëg. moo fi jëkk a def terrasse. terrasse boobu itam bi mu ko defee ba pare yàlla jox na ko dayob ñëpp defeen day dem màkk. waaw. waaye jamono jooju nag. Thiénaba maral na mara woo xam ni. waaw. man sama yaay ñoom xam naa buñ doy sang. dañ lay bu ñu sang xale dañ leen di yóbbu ba ca teeni mbaaba yak yi kii. ñu boo duyee ba pare sangaale leen. kon ñàkkum ndox yàgg na Thiénaba. ñàkkum ndox mu méttee fi nekkoon. waaw. léegi nag. bi mu dendalee aji màkk ak soowee dëkk bi. moo tax mu bënn ab teen. boo xam ni Thiénaba gépp. yàllaa ko ci dimbali nag. bu nu ko nasalee rek. waxtu wu ñu ubbi. waaw ndox mi du jeex. ndox mi du jeex ndeysaan. waaye nag gis nga njàmme. waaw. gis nga nit ki. waaw. lépp lu mu def ngir yàlla dina ko fay ngir yàlla. dëgg la. bi nga xamee ni bënn na teen boobu. aji màkk gi. mu bàyyi ko. bi nga xamee ni ab doomam bu nuy wax Saaliwu Njaay ci Amérique. mi ngi nuy dégg. waaw. soxnaa musta gis Baye Mor Fati musta ñëw Thiénaba. waaye bi mu ko déggee.
daa dem defale ko umra waaw waaye nag xam nga umra itam taxul aj wàcc la waaw defal na ko umra bi mu ko defee umra nag aj gi nga xam ne moo ko wàccee waaw aj doomam ji moo ko def daaw ndeysaan yàlla na yàlla barkeel waaw yàlla nangu ci barke yonent bi waaw waaw kon waaw am na solo Baye Ibrahima waaw léegi waaw émission bi jeex na émission bi daanaka Baye Mor dafa xaaju ndax damaa bëgg waaw comme Baye Mor ak li nga xam ni moom la daan wax waaw ci ay kàddu yoo xam ni kàddu yu am njariñ la doon la déedéet lii ay kàddu la yoo xam ne waaw da ko daan wax waaw te bu ko waxee comme ma dar bu dërul kenn dar boppam waaw ak yu mel noonu bind naa ci ab téere boo xam ne xajul ci émission bi ndax moo ëpp émission bi waaw mais téere boobu nag damaa bëgg saa bu nu koy kiyee waaw yow yaa indigré téere bi amiin yàlla amiin waaw buñ ko fekkee jàmm loolu incha allah loolu ndax moom damaa bind ci ci Baye Mor Fati waaw bind ci ay soxnaam waaw ak na mu leen defoon ndax soxna yi ku ci ne dalaa wutul aw tur waaw dañu Astu Gey waaw mi aawam mu ni kooku ndey la waaw te ndey ci boppam bët yëla yaay daan xool moom rek moo la lay xool ndeysaan te fa mu jaar ak moom depuis ba ndax nit ki balaa nga koo mën a gërëm na nga ànd ak moom ci ñaari jamono waaw dafa àndoon ak moom ci ñaari jamono loolu tax mu wax mu ni ndey la ku ca topp soxna Sagar gi mu ni kii malaan la lan loolu tax mu ni malaan la gis nga sama yaa Sagar lu mu malaan di def mën na ko xam nga malaan boo téeñoo mën na ko boo layee tëdd mën na ko boo sàngoo mën na ko ndeysaan kooku nu ko mën a tudde nungu waaw nangu dafa nungu nungu nag jël na cëru bañ loolu la ko yàlla jagleeloon dafa nungu woon moo tax mu ni Sagar moom malaan la ñetteelam ci laay jeexale waaw muy sama yaa mbiyan gom waaw mu dikk mu ni kii mooy Baye Fallu kër gi ndeysaan lan moo tax mu tudde ko Baye Fall waaw ba dafa nungu dafa dikk rek li yaa Sagar doon daw ak sama yaay doon daw lépp mu boole lépp di ko daw daal di yenu yaa mbiyan képp ku ne ci kër gi moom ñooy entré ba kere ngeen di génn ma jeexale ci nag bi muy génn àddina ndax loolu est-ce que doo ma ko may ndax Baye Omar mi maa ngi ñëw Baye Omar mi dama ko bëggoon a jox micro bi du mat une minute waaw ma dinaa ñëw may ma àggale dama ko bëggoon a jox micro bi waaw moom mu am dina am lu mu sànni waaw barkeelu ci émission bi waaw kay micro bi ñëwaat ci yow waaw nga mottali loolu tàggoo bi muy génn àddina ñu daal di yëkkati jataay bi Baye Omar laaj bi moom du sori ndax yaa ngi toog ak ñun boobaak léegi ñuy waxtaan ci sa waajur li tax ma jox la micro bi nag mooy boo toogee ñuy waxtaan ci sa waajur des fois sa xel dina am lu ci nekk loo xam ne da nga naan lii de mënoon nañ ko cee dolli sama laaj loolu la loo ñuy dollil asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Jàmme ñu ngi leen di siyaar bu baax ñu lay fay di siyaar mboolem ki ñuy seetaan di siyaar njabootu maam Amari Ndaak Seck yëpp jiital ci suñu bàyyi Alsaan Seck di ñaan yàlla mu yàgg fi ca wér di sant yàlla bu baax di ñaanal suñu mag ju baax ji sëñ Ibrahima di suñu kilifa ca mat ko sëkk yàlla yàggal ko fi ca wéral ko amiin waxtaan yu yaakaar naa ni li jar a wax yëpp wax na ko sama bàyyi nag moom daanaka njaboot gi daanaka kenn umpale wu ko dëgg la da daan wax ak ñëpp daan def ñuy gis moom amul ay kumpa ci biiram dëgg la kay alaaji njóogu mi mujj a judd ba ci ma jimbi mi njëkk a judd ñëpp xam nañ góor gi dëgg la mais sëñ Ibrahima mi nag yàlla da ko cee may loo xam ni kenn amu ko ndax jigéen ak nu ngu woon a gëstu dëgg la tubaarikàlla mag ñu baax ñi nag lii rek la ñu bëgg ci ñoom maanaam dëgg la lu ñu royee ci ñoom dëgg la ndax sama baay ak mbaaxam ak bëgg diineem ak njàmbaaram da ko roy ci ay waajuram roy ko ci ki nga xam ni moom lañ ko tudde muy maam Talla Seck maam Talla Seck mu ko uuf tudde ko boppam tudde ko boppam ba pare nag bëggal ko boppam dëgg la te nitu yàlla ku mu bëgg dana la defar dëgg la te ku ko xool xam ni nag wax dëgg yàlla defar nañ ko ndeysaan tubaarikàlla ñun nag liñ ci man rek mooy roy mag ñu baax ñi dañ leen di roy waaw ndax moom dafa roy ñu baax ñi ba yàlla baaxal ko roy na ci ay waajuram roy na ci maam Talla Seck mi sëriñam tubaarikàlla ca mag ñooñu seen lépp yonent bi lañ roy ci yonent bi koo roy baax waaw moo tax góor gi daal tubaarikàlla
nit ku baax la woon ku jàmbaare la woon ku gore la woon man mosuma dégg mu wax ni kii sama noonu la mosuma koo gis mosuma gis ci mu noonu kenn ak dëkkandoo ni ko yonent bi salaay salaam santaane fonkoon na ko rafetal na dëkkin wi ay rakkam ñëpp ko bëggoon waaw ñëpp ko bëggoon dëkk bi sax laay wax ñëpp ko bëggoon njabootu maam Amary Ndack Seck amu ci frontière dëgg la amu ci frontière ñëpp la bëgg te ñëpp ko bëgg tim waaw ñëpp la bëgg ñëpp ko bëgg dañ koy ñaanal yàlla yàlla dolli ay leeram yàlla yërëm ko ca jéggal ko ci barke Seydina Mohamed ñu ngi nuyu di siyaar nag ki mag ci njabootu Baye Mor Fati muy suñu mag Adja Ndeye Mbuub ca Tëngéej di ñaan yàlla mu yàggal ko fi loolu ci wér nuyu njaboot gi yëpp amiin salaamaaleykum wa rahmatulah waaw xam naa tuuti rek waaw mooy macha allah Thiénaba TV liggéey bi nga xam ni mu ngi koy liggéey appréciation boo ci am ndax damay wax ni ñi gën a sax seetlu liggéeyu Thiénaba TV ñoom ñooy nekk ci biti ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti di tukki lan ngañ ciy wax may seede tamit téléspectateurs yi ni Baye Omar bi ni mu wax da ko donn ci ay waajuram donn ko ci magam muy taxawaay yoo xam ne am na ko ci kër gi am ko ci xale fii taxaw li may wax nag lu ma xam la ndax jige woon naa Baye Cheikh Ahmed Tidiane lool nga xam ni am nay teraanga yu yaatu yoo xam ni danañ jógee ci moom gàmm gu jot di jëm ci xalifa yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ñooy xalifa maam Ahmadou Ndack loolu nag dafay baax mbokk yi seetaan xam ko ñaanal la yàlla guddal sa fan maa ngi fàttaliku keroog bi Baye Cheikh nelawee laa koy leeral ma ni Baye Cheikh amoon na yéene moom mi yóbbu ko màkk ndax yaakaar naa ni du ma ni wax na ko ñu bari waaye man jour bi ma koy nuyu benn suba teel mu ni ma kon yow demagoo màkk ma ni ko déedéet mu ni ma ren jii de su ma amee benn billet màkk yow laa koy jox nga dem aji waaye nag bu dee ñaar xam nga Omar Mbuubam man ko Omar Mbuub ban mu ni ma te mu nekk Mali di ñëw man nga mu ni ma bu ma amee ñaar benn bi moom la ngeen ànd nii la ma ko waxe woon macha allah moo tax heure moo la gisee rek sama xel ci loolu lay nekk waaw amin yaa rabbi amin ñu ngi lay jaajëfal baax appréciation par rapport ak liggéeyu Thiénaba TV lu Thiénaba TV moom dinañ ci sawar a wax ñu leen di ñaanal yàlla amin comme ni ko sëñ Abdou Rahim ñaane léegi amin yàlla yokku liggéey bi amin yëkkati ko ca kaw amin yaa rabbi amin ndax ñi ko yor dañuy suñuy mbokk sëñ Ibrahima waxoon ko dëgg la suñu mag yi fi lañ dale baa dëgg la ca xale yi fi nekk yor ko tim di nit ñu yaru ñu am sutura wax dëgg yàlla xam nañ leen bu baax a baax ñuy nuyu sëñ Alpha di ko kii ak sëñ Khalifa Sarr ak sëñ Taal xale yi fi nekk ñu leen nuyu siyaar macha allah ak yow mii tim wax dëgg yàlla yow moom Thiénaba TV tubaarikàlla Thiénaba TV dinañ ci sawar ndax ñun ñu nekk ci àll bi dara umpatuñu dëgg la dara umpatuñu muy événement yi am ci Thiénaba gàmmu yeeg bisu julli yi tubaarikàlla conférence yi benn xew-xew umpatuñu ndax Thiénaba TV Thiénaba TV moom ca kaw ca kanam mooy suñu télé wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan ci yàlla mu bokk ci télé yi gën a kawe ci àdduna bi waaw ndax wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na am na naag yar ànd ak teggin macha allah tubaarikàlla macha allah jërëjëf yal na yàlla barkeel amiin yaa rabbi yal na yàlla barkeel xam naa kon Baye Ibrahima la ñuy àndal rek jéem a koo jox mu daal ñuy tëjal waxtaan wi bu ko defee nag ñuy yëkkati jataay bi damay wax nag macha allah bu yoon jeexul waaxusul di jeex dégg ngeen tomb yi nga xam ni làq na ko sax ci am mbind ñu war ko waxtaane ci mag ñi ci Baye Mor Fati émission bi ñu am yéene tamit lii wàccaayu gàmm la waaye bu gàmm ngi jeexee nii lañ koy bëgg a continuer bu doon weer wu dee sax dañuy jël benn mag waxtaane ko wala ñaari mag waxtaane ko ci benn weer macha allah gëstu leen dafay am solo ndax dina tax ñu xam fu ñuy teg suñu tànk loolu rek mooy jubluwaay bi Baye Ibrahima dañ la jox kàddu gi bu ko defee nga mottali ñu loolu rek ñu tàggoo maanaam suñu jàmmee jërëjëf jërëjëf sama rakk ji gis nga kii bu ma sañoon fu ma ne mu ne fa dëgg la ndax kat ñoom ñëpp a baax sama rakk yëpp a baax waaye gis nga ma sama papa dafa nekk koo xam ni taxoo gi ma taxoo nag moom tax na ku ko gën a jige rek xam naa ko dëgg la boo gisee ma dem ca daaraam di wax ustaas yi ni leen na ngeen sàkku ñaanuk Omar
defuma ko rek ngir lenn lu dul dëgg la xam ne am na ngërëmi ñaari waajuram macha allah te gis nga ki am ngërëmi ñaari waajuram waaw ku mu ñaanal yàlla da koy nangu moo tax rek may sàcc xale yi ni leen na leen di ñaanal da nga baax rek ñaareel bi itam ndeysaan waaw ak mujjam ci ay ci àddina waaw moom sama baay Mor Fati waaw njàmmee mujjam lu kiimaane la gis nga keroog bi ko feebar bi daanelee ci guddi gi waaw oto bi gaare damaa woo ma ñëw mu ni ma tëjal bunt bi ma delloo bunt bi mun ma yëkkatil fii ma yëkkati ma gis ndénkaan yi nga xam ni moom la ko nit ñi daal dénk mu ma jël ko nga denc ko ñu dem biñ dikkee ma jimbi sama mag yàlla na ko yàlla dolli leer amiin kooku moom njàmme du ma ni nit ku baax la dama naa ab sang la ndax baax ñëpp mën nañ ci àgg mais nekk ab sang moom dafa jafe ma jimbi moom ab sang la ndeysaan moo tax ñu tuddee woon ko féex bëgg jàmm waaw mu féetale ma nag kër gi yëpp ak njaboot gi waaye gis nga bi ñu duggee ci oto bi da ba muy bëgg a yéeg sama papa da ko ni toogal waaw xam nga lu tax mun ko toogal moom njort na ni moom du dellu si te bëgg naa waxtaan ak man waxtaan woo xam ne kii attanu ko waaw dëgg la bi nu fanaanee maag moom ci guddi gi ba bët set werdam wu mujj moom sama papa guddi gi yëpp mi ngi naa alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin macha allah benn lenn rek koy rax mooy toog gi ma toog tiim ko waaw ci laa xamee ni waajur kenn du moom dëgg la mu xool ma daal di ma yërëm naa ma Ibrahima sonn nga demal nga tëdd ci lal bi noppalu man ko sonn ma bi bët setee sama mag ñëw ma jimbi bi mu ñëwee mu ne ma booba mi ngi waaj mu ne ma Ibrahima indi ndénkaan li ma la joxoon man ko sama mag dafa ñëw te ma yaakaar ni moo ko war a yor moo tax ma jox ko mu ne ma Ibrahima lu ma la joxe na nga ko téye te man indi ko bi mu ko indee la mu jëkk a def mooy ñi nga xam ni ay borom kër yu ndaw lañu woon te seen njël jiital na leen ku ci dikk lu mu am mu jox la ko boo bëggee mu gàddu la itam mu gàddu la ci bitig ba ñi mu gàddu woon nag la jël xaalis ni ma nanga boo demee ko xam leen di dellu si boo demee na nga jubal ci bitig ba bu ko defee boo demee nga fayal ma ñii waaye nag boo koy fay bu mu jaar ci seen loxo ndax bu jaaraatee ci seen loxo pour ñu fay mën naa am gàllankoor ndénkaan yi la ci gën a yéeme bi muy tekki pas-pas yi di tekki ba andi ci ndénkaanul Abdou Khadir mu yaambeen boobu ma nga Espagne doomam waaw bi mu ko feccee dafa ma ni kii Abdou Khadir dafa jëndaloon soxnaam am madlaa wecceet ba nga xam ne moo des ca madlaa ba mi ngi nii moo tax nga xam ni maandu te ci boppam ci moom la yem macha allah Baye Ibrahima mu nekk lu am solo maandu te ci moom la yem loolu rek yaakaar naa ni buñ ci tëjoon dina nekk tëjtaay loo xam ni tëjtaay lu am solo la ndax kooku moom mooy Baye Mor Fati Mboup macha allah Baye Ibrahima lan ngay tàggoo nag ñu joxante rendez-vous beneen yoon xanaa ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin waaw ndax rendez-vous bi ma la jox comme yàlla def na ma bind téere ci Baye Mor Fati bu boobaa incha allah yow yaa koy taxawu incha allah ndax buñ ma nee Baye Mor Fati baax na rek waaw du doy li mu baaxee dama koy wax waaw buñ ne ay soxnaam kenn ku ci nekk la ma ndax ñëpp fi lañ ma fekk ci kër gi ku dul sama yaay te ku ci ne la nga dund ak sama baay xam naa ko lépp bind naa ko binduma ko nag ngir lenn lu dul jigéen ñi nga xam ni ñoo bëgg a baax buñ ko déggee mën a roc waaw loolu rek moo tax ma bind ko macha allah si njàmme may sant yàlla bu baax kër gii nga xam ni fi laa nekk fi laa dale baax bàyyi Serigne Sarr moo ma ni neel baa siin mimara waaye gis nga li ma gën a sante waa Caarin mooy ab yar ndax Serigne Touba du ni kenn ku la jur danaa ku la yar man lu ma am rek Caarin laa ko amee may sant bu baax nag sama yaay ji nekk ci kër gi mu yaa may njaay doonoon sama yaay daara fu ma masaa feebaree ci lalam bi laay wéree moo tax kere ba mu jógee Màkka dikk
dongo yi fi jëkk dañ ko ni sa yoonu màkk de xamu kenn waaye ñu dongo yi bétuñ njàmme fi may daanale mooy télé bi waaw gis nga njàmme wéttelu Thiénaba waaw surtout des Thiénaba waaw mooy seen télé bi mooy Thiénaba TV Thiénaba TV nga ni Thiénaba TV laa wax de wéttelu Thiénaba Thiénaba surtout des Thiénaba mooy Thiénaba TV macha allah ndax kat am na solo bari na lu waay xam ci information bu leer naññ fii nga ko jële waaw waaye nag grâce à ñi nga xam ne ñooy caméraman yi waaye nag grâce à Ndiamé gis nga Ndiamé am oto waaw moo gën a yomb fuuf am chauffeur dégg nga fi may waxee dégg naa la mbub waaye Ndiamé yow média da ngaa baax rek média dafa nekk loo xam ni Baye Diop Baba moo ko xam waaw ñun suñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ci ëpp ci moom la jaare ci gàmm waaye gis nga bu mosaa ëf rajo danaa auzu billahi mina sheytaani rajim daal ni rajim jooju nag mooy rajo sama nijaay Diop Baba mu nekk lu am solo xam naa du ma may tàggoo lool rek Baye Ibrahima di kontaan ci dalal gi ñu la dalal alhamdulilah ak waxtaan wi vraiment ñun ñi toog sax seq ak yow waxtaan wi jànge nañ ci lu bari alhamdulilah kon loolu mooy wane ne rek kii seetaan tamit jànge na ci lu bëree bëri macha allah te loolu moom mooy sababu émission bi di jaajëfal tamit suñu xarit Baye Omar ci suñuy soppe la bokk macha allah ndax ñun dañuy wax ni képp ku ñu seen nga bëgg Thiénaba rek dañ lay bëgg loolu yàlla def waaw ku bëgg Thiénaba rek bëgg nañ la te ak bëgg Thiénaba kenn werante wu ko waaye njabootu Baye Mor Fati yëpp tamit noonu lañ demee ku ci mel ni Alioune ca Kaolack suñu xarit la macha allah bari na lu muy def lu sax fii ma seddal la ko ci dëkk bi yenn saa yi mu woo ma ni ma comme yaa ngi fi ñu waxtaan ma defal ko waaw surtout ci liggéeyu kër ak yu demee noonu quoi ak ay taxawaay ndax suñu xarit la bari na lu ñu bokk àndandoo bi rafet na fii ak Kaolack ñoom xale yi ñoom ñëpp nag bàyyiwuma ku lem na nga desal mais góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp suñuy xarit lañ loolu la yàlla def macha allah xam naa ñu joxante rendez-vous rek incha allah beneen yoon jërëjëf am nañ mbégte bu baax ñi ñuy gunge nag ci li nga xam ne mooy suñuy plateau yi ñuy def di waajal gàmmu muy entreprise liggéey ak jaamu yàlla bu Mamadou Tall day liggéey ci wàllu électricité numéro téléphone am 77 409 32 32 ku bëgg rek sax installation ci gàmmu gi boo ko wooyee macha allah dina ci indil ak yombal Thiénaba construction doomu Thiénaba la muy Modou Fall dafa yore entreprise bâtiment ca Dakar macha allah ca Kër Massar ci Camille Base waaye nag Thiénaba la dëkk doomu Baye Talla Penda Fall 78 530 55 23 B et frère tamit moom numéro am 78 434 84 78 la moom day yëngatu ci wàllu commerce ci wàllu ay écran plat télévision ventilateur macha allah modèle bu dëppook jamono nag wala ci sax ay télévision wala sax ci appareil téléphone yëpp rek da ci yëngatu ma nga ca Caaroy moom tamit am na ay taxawaay bokk na ci ñi ñi gunge Tawaafu voyage bu soxna Maymuna Gueye bu sama waajur Baye Abdou Karim Gueye moom agence de voyage la yore day yóbbu ñuy dem aji wala ñuy dem umra wala sax ñuy dem colonie de vacances moom boo ko wooyee soxna Maymuna Gueye ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 boo ko ci wooyee rek loo ci bëgg leeral dina ko am quincaillerie général Mame Birama Niang fii la nekk ci biir Thiénaba Mamadou Niang moo ko ubbi boo jógee Thiénaba Gare di dugg Thiénaba Seck rek mu ngi féeteeg sa loxo càmmeñ yow mi soxla wàllu électricité wala sax bëgg a peintiraat sa kër waajal gàmmu wala plomberie macha allah ciment fer yëpp moom Mamadou daf koy jaay ak yeneen yoo xam ne ay surprise la boo fa jigee rek dina la ko baaxee 77 418 95 32 mooy numéro téléphone am wala 77 641 92 96 Baye Dame voyage agence de voyage la bu Alaaji Góora Mbeng macha allah wàllu umraak yooyu tamit da ciy yëngatu ak macha allah 77 455 73 33 wala 77 421 77 421 96 57 voilà mu ngi noonu boo ci wootee baax yaay boutique soxna Maguette Gueye moo ko ubbi fii ci Thiénaba gàmmu moom ku ko wax di nga waajal looy sol otees ak yu fi jigéen ñeeg sañ sa góor ñeeg yëpp jasneer tout boo fa demee moom soxna Maguette dina la ko baaxee
macha allah soxna Penda Lo fii ci Thiénaba TV nga xam ne mooy yaayu Thiénaba TV moom tamit boo ñëwee rek am na boutique boo xam ne day jaay wàllu tissu te tissu yu am solo la macha allah li ngay sañsee wala li ngay yendoo kaay sañse couture moom atelier tailleur la moom tamit soxna Gaye Sarr moo ko yore 77 649 27 08 moom tamit fii la nekk ci Thiénaba TV waaye ñi ñuy gunge tamit comité d'organisation bu gàmmu Thiénaba nga xam ne El Hadji Baye Diop Seck coordonnateur bokk na ñi ñuy gunge ba lépp mën a yomb waaye kii di monsieur le maire di commune bu Thiénaba monsieur le maire Talla Diagne moom tam bokk na ci ñi ñuy gunge ak ñeneen ñoo xam ne ay sponsor lañ di ñu gunge ci gàmmu gi macha allah tax programme yi mën a leer mën a ñoŋ ñu mën cee liggéey boo xam ne dina ànd ci teyu bakken di jaajëfal ñëpp di ziar ñëpp macha allah di jaajëfal tey ñu ngi dalaloon Baye Ibrahima Mboup ak Baye Omar Mboup di doom ci Baye Mor Fati Mboup nga xam ne moom lañ doon waxtaane dégg nga fa ñu jógee ak moom ca cosaan la muy waajur yaag famille baak nan la fonke woon alxuraanul karim liggéey nu ngi ko téye woon ak sellal gaak maandu ga macha allah indi ñu sax ñaari ponk muy ci wàllu fas wi nga xam ni daan woon na feebar fii ci Thiénaba nam ca taxawee macha allah ba ci relation ak Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif relation tarixa bi relation ak mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon gàmmu Thiénaba nu mu ko doon waajal ba ca ndénkaan ya loolu la ñu bàyyi Ibrahima indi am yeneen yoo xam ne nag dañ leen koy dencal ba dajewaat am bu dajewaat amee ngeen gis yeneen yoo xam ne macha allah yu bees tàq la fii lay amee ci Thiénaba TV télévision bi nga xam ne macha allah mooy télévision maam Ahmadou Ndak Seck Pape Serigne Sarr la ñu àndaloon ànd ak Mamadou Nguer Alpha Ibrahima Sarr ci réalisation bi Adja Mami Penda Diallo moo nekkoon ci montage bi Moussa Ndiamé Gueye moo yore woon waxukaay gi dalaloon suñu mag yi ak suñu waajur yi Baye Ibrahima Mboup ak Baye Omar Mboup dig daje suba incha allah ci waxtu yi ñu ñëwaat ak yéen jàmm xewal ak sutura yàlla na yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. waaw moo nekk nii sama rajo. nee na moom mooy télévision Thiénaba TV sëriñ bi ban télévision mooy sa télé. ah xanaa Thiénaba TV jeex na man boo ma bëgg Alpha fii ne boo ne Thiénaba TV rek ma génn àdduna sépp a ngi may déglu Alpha bismillah Thiénaba TV boo naa Thiénaba TV rek ma génn nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabarakallah waaw jërëjëf Seck yàlla na nga fi yàgg amin Seck amin siiwar na gàmmu gi nee na siiwar na gàmmu gi xool naa ko nee xool na gàmmu gi mu neex lool Thiénaba TV la ñuy woo suñuy xew ak conférence Thiénaba TV la ñuy woo suñuy xew ak conférence Thiénaba TV la ñuy woo yéenay saagub diine ji waa daara bég nañ ci yéen yéenay saagub diine ji waa daara bég nañ ci yéen dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy bége dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy bége dama doon zappe yam cib asalaamaaleykum yow mi entrepreneur mbaa ngay maçon carreleur wala plombier électricien mooleur ba ci ferrailleur yi diglu leen ma jox leen la solution ku ne dégg na quincaillerie Mame Birama Niang nekk Thiénaba gérant bi di entrepreneur El Hadji Mamadou Niang ndax liggéeyam bu sell te rafet bi muy def lépp luy matériel de construction ciment fer béton ak bépp matériel de construction booy ajawoo boo ñëwee quincaillerie Mame Birama Niang fekk ko fa xoolal yamuñu foofu de plombier bi kaay ma walla bul jaaxle jeex na ci mim réew lépp luy jumtukaayu plomberie am na fa qualité bu pure bi nag yaa mën yéen électricien yi lu jëm ci fil contact tube orange ak bépp matériel électrique boo leen soxla am na fa tànn sa bu la neex la da nga bëgg peinture bu mucc ayib toog 30 ans du xoleeku te du xosu adresse bu baax bi quincaillerie Mame Birama Niang waaw El Hadji Mamadou Niang waajal na leen ay peinture yu am qualité yu ci mel ni Catex Fasada national plastica ay peinture à huile yu ngeen dul gaaw a gis fenn ci xeet boo leen bëgg
li tuuru na waay yow mii defar sa kër ba mu yanji nga bëgg koo karale ba tey bul jaaxle El Hadji Mamadou Niang entrepreneur day dem biti réew indil leen karo yi mujjee génn nekk tendance am qualité waaw qualité bu baax bi ci adresse bu baax bi Quincaillerie Mame Birama Niang foofu rek nga ko mën a amee yamul foofu de day dugg ba ci biir douce yi équipé ko ak ay chaise anglaise yu pure dernière génération ay xeeti lavabo wam nag dama ci jooy li moo xere xoolal ma yi xeeti sachet yi mujjee génn dernière génération des sachets haut de gamme mani la yow yaa koy régler sa bopp ndax dafay ànd ak chauffage nga xool degré ndox bi nga soxla rek yóbbante daal ku tala tukki jaay laaloo fa cere ñore des lampes dernier modèle jamais vu à Thiénaba des lampes LED light di yaxanal sa courant lampe yi mujjee génn lampe balcon ay lampe de décoration intérieure ak extérieure waaye lii neex na di ki ko mën xam ko am ci expérience yamul la ki koy jéem El Hadji Mamadou Niang dafa bëgg seen xol yi neex ndax nee na client yi ñooy buur mooy dem ba biti réew xool bagage yi mujjee génn mu indil leen ko ngir jaamu ci seeni soxla xoolal ma yi xeeti réservoir sànni sa bët tànnal sa bu la neex mu tàggale la ak ñàkkum ndox boo demee ca quincaillerie ba nag di nga fa fekk équipe bu xarañ compétent te mën lu ñuy loo fa jënd nag livraison possible dinañ la ko yóbbul ba fa nga ko bëggee yow mii di ma diglu teggil nañ la beneen coono mën nga toog sa kër woote ci seeni numéro def commande validé ko ñu indil la ko ba ci sa kër waa li neex na waaye jàppal ma adresse bi Quincaillerie Mame Birama Niang moo ngi nekk Thiénaba ci région de Thiès yoonu jumaa ji ci tali bi jëm Thiénaba gare nga jokkoo ak ñoom ci 77 641 92 96 77 641 92 96 wala 77 418 95 32 77 418 95 32 wala 76 242 24 03 76 242 24 03 yéex ñàkk rombati réccu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Maimouna Gueye Tawaf voyage yow mi bëgg a voyager en toute sécurité nga bëgg a dem umra ji mbaa foo bëgg a dem ci biti réew contactez Tawaf voyage. Tawaf voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, umra et hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contactez Tawaf voyage Dakar Sénégal ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 wala par mail Tawaf voyage 75@gmail.com ak Soxna Maimouna Gueye voyager devient facile.